jeneen wax ji ñu weddi moom mooy président Diagne Ndiaye mi jiite Jeux olympiques de la jeunesse nee na waxi Barthélemy Dias yi mu naan dañoo tiim xaalis bi di ko pasar pasare dara du ci dëgg ay waxi kasaw la. Yacine Fall ministre dal ne fi mu ne nii militaire bu nekk ci réew moo dëkkut boroom réew ma ne la da nga génn loolu kay dana am jarul yàkkamti. société civile bi nee nañ état bi fi nekk 108 millions yi ñu ne dañ ko jot a séddale agum ñi jotoon a am ay lor ak i gaañu ci manifestation yi nañ leen wax loola fu mu jaar fu mu jóge ak fu mu toll. waa ji fi yoroon appartement fii ci Ngor doon filmer gars ya doon Balthazar ca biir kër ga 211 vidéo la am 1200 doomi Afrique kon jaar nañ ci gaaluloo ca yi ba yegg Espagne doomi Sénégal yi bari nañ ci lool. accident bu metti moo am ci ñaari Jakarta foofa ca Kaolack ba ñaar ñi ko seqoon génn ci àdduna ñu ne kon Cheikh Oumar Anne Amadou Ba ak Farba Ngom kenn gisu leen ci déclaration de politique générale bi lu ko waral ëlëm na ma xanaa nu xaar rek pétrole beeg gaz bi day war naa gaaw a ñëw ndax woyofal bee ngi bëgg a diis lool diisoon na waaye diis na lool.